asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokki Sénégal yéen a ngi ànd ak seen YouTube bu mag bi di Xamle Kajoor ngeen ànd ceeg Serigne Mass Faye géwal noble communicateur traditionnel géwalub Cheikh Massamba Diop Sam ñi baski de ñëw ak yéen ci premier épisode bi di woon nañ leen ko bu yàgg waaye tey ñu ñëw ak yéen ci Lamane Déthié Ndiogou waaye bala ñoo ñëw ak yéen ci Lamane Déthié Ndiogou nag dañuy nuyu njabootuk Cheikh Massamba Diop Sam gi nga xam si nii duñ dugg ci suñu ñaanal dina dooleel dina bàyyi xel ñu leen wax ni ñaan ak accident ñu def noonu di nuyu Cheikh Abdourahim Diop xalifa Cheikh Massamba Diop Sam mi toog nekk ci njaboot gi yàlla fi yàlla yàggal lool te wéral ko te kàttanal ko ba lim fas yéene liggéey di yoonu baay bi yàlla defal ko ko. ñu def noonu di nuyu nag suñ buntu ci kër Cheikh Massamba Diop Sam muy Cheikh Moustapha Diop ibnu te ni Murtada ibnu Cheikh Massamba ñu fas yéene ñëw ak yéen nag ci premier épisode bi muy Lamane Déthié Ndiogou xam ngeen ni moom ba njëkk doon dammel di Kayoor waaye juróom benn fan la doon dammel di Kayoor moom Lamane Déthié Ndiogou moomu nag buur ba Jolof moo ko tegoon fii ci Kayoor defan ko Lamane ba tax mu am lu waroon a seq ak moom muy suuf su mu ko daan yóbbul ñu ko daan rafetale kër ga suuf soosu nag Lamane Déthié Ndiogou daa toog lu yàgg yóbbul suuf soosu ca kër buur ba Jolof mu toggoom yàgg mu xalaat ni buur ba Jolof mere na ko mu koy waxtaane waaye nag xam nga nag ci noonu ñu fas yéene ñëw ak yéen nag ci premier épisode bi muy Lamane Déthié Ndiogou xam ngeen ni moom ba njëkk doon dammel di Kayoor waaye juróom benn fan la doon dammel di Kayoor moom Lamane Déthié Ndiogou moomu nag buur ba Jolof moo ko tegoon fii ci Kayoor defan ko Lamane ba tax mu am lu waroon a seq ak moom muy suuf su mu ko daan yóbbul ñu ko daan rafetale kër ga suuf soosu nag Lamane Déthié Ndiogou daa toog lu yàgg yóbbul suuf soosu ca kër buur ba Jolof mu toggoom yàgg mu xalaat ni buur ba Jolof mere na ko mu koy waxtaane waaye nag xam nga nag ci noonu Lamane Déthié Ndiogou amoon na soxna dinaa wax soxna Ngoone Njaay mu nekkoon jigéenum Ñoxor Njaay mu ne woon teeñ ca Bawal bi nga xam nag amoon naa ak moom doom ju naa wax Amari Ngoone Sabel nag dañu woon baayam bis boo boolee ñi ma gunge mën naa la yóbbu suuf soosu ca Jolof baayam sax doon na ci xalaat naa sama doom ji daal li ma wax moom tiis na ma ndax bu mu ko yebalee buur ba Jolof da ko indil problème ci noonu nag Amari Ngoone Sabel baayam daal kee boole juróom-ñaar téeméer ayoor ngir mu yóbbul ko suuf soosu ca Jolof waaye bi demee ba toll ci diggante Kajoor ak Jolof muy dànki Amari Ngoone Sabel fi la wuti ay bant yooyu sot ko ba mu ñëw ngir def ko ngànnaay ndax boobu Amari Ngoone Sabel garmi la te jàmm daan ñi kuy dem xare kat dangay ngànnaay daan ñi leen wut ay ngànnaay ñu wut ay ngànnaay suul ko foofu ca dànki daal di wutali nag Jolof bi ndewee ba Jolof am fa juróom bis bi del si heure bu ñu xëyee di yëglu rek buur ba Jolof recevoiru leen faalewu leen ndax daa mere seen baay am Déthié Ndiogou ba mu yàgg nag Amari Ngoone Sabel daal ni ñu mu àndaloon dagg leen saako yi ngeen tuur ko tasaare ko ndax buur boo xam ni moo lay def ba li nga warloo ak moom nga indil ko fii kon kii sama diggante ak moom day jeex na seqatu moom daal di wax ñi mu àndaloon ñu tuur suuf si daal di dem am na ñu neewoon foofu noonu muy ay dëkkaale yu neewoon ca kër ga dem wax loolu buur ba Jolof ñu ko doomu Déthié Ndiogou ji Amari Ngoone Sabel kat nee na mer na ma jël dagg suuf sa daal di dem ma xam ne indi na la lim la war a indil recevoir ko faale ko kon yéen naa seen diggante jeex na ci la buur ba Jolof tëggee ndandam ma daal di woote nit ñi ñëw mën nan dabe doomu Déthié Ndiogou ji Amari Ngoone Sabel ñu daal koy dabe dànki bi ñu ko dabee dànki nag ñu songoo xeex fa